see him again. Le bongani malipon ben khale pou ma fino bon mu jaran ma dox goudi lebluma am jay ko credi nek so bege you so bege tangi mi se ay le bongani malipon ben khale pou ma fino bon mu jaran ma dox goudi lebluma am jay ko credi nek so bege you so bege tangi mi se wa u foma nangu mi se you tangi mi se wa u manu ma dou mi se you tangi mi se if you dey man your telephone bi gani nene ben ma mele tak nga ñepp bayima pa konena xame tuma waye nim ci man wax yepp suma mbegel man la ci xol dañu wara xamne manuma ko jaay neex dama ko bëgg waaw manuma daw ñi sé man dama bëgg lepp luy sàkk ne daal kenne na nga tomb jaral ko lu ne foma soore ndax nga mën na xam suma mbëggeen bi laaj foma nangu mi seer man tamay mi seer waaw foma nangu mi seer tamay mi seer da fa melni da fa neex da fa melni da fa neex nga mi mi se asu deug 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 falé wo di jote ba man sango so mi rongo yaa ngi mi sàgg ni moom te ñi ma bëgg